asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Yaakaar TV mbokki Sénégal ak mbokk yi nekk bitim réew ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam man seen doomu ndey pasteur Ahmed Fall di leen dalal ci seen télévision Yaakaar TV ci seen émission kàddu gu sell gi di ñaan yàlla sunu boroom ci barke Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist bépp kàddu goo xam ne jibee na fii tey mu doon yokkute ci képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan yaa ngi koy dégg ma leen di fàttali rek ne sunu émission kàddu gu sell gi dañ ko lal ci téere bu sell bi nga xam ne moom lañu sunu boroom jox muy biibal bi muy téere bi nga xam ne fa la ñu jàngalee boppam fa la ñu wonee mooy kan fa la ñu wonee itam lan mooy nit ak kan mooy jëmm ju sell jooju di Yeesu Kirist moo tax tey jii danañ ubbi waat téere bu sell bi jàng ci kóllëre gu bees gi ñu koy wax Nouveau Testament jàng ci Injil jàng ci xaaj ba nga xam ne moom la ñu jagleel Yowaana ñu jàng ci saar benn jàng ci aaya benn ba fukk ak juróom benn lii la sunu boroom wax jëmale ko ci jëmm ju sell jooju di Yeesu Kirist ci Yowaana saar benn aaya benn ba fukk ak juróom benn ca njëlbéen ga fekk na kàddu gi am te kàddu gi ma nga woon ak Yàlla te kàddu gi Yàlla la woon moo di ki nekkoon ak Yàlla ca njëlbéen ga ci moom la ñu sàkkee lépp amul dara lu ñu sàkk lu jaarul ci moom la dund nekk te dund googu mooy leeral nit ñi leer gi feeñ ci biir lëndëm kàddu googu mooy leer gu wóor gi ñëw ci àddina te di leeral nit ku nekk ci àddina la nekkoon àddina suñu sàkk jaarale ko ci moom te àddina xamu ko kàddu gi ñëw doon nit dëkk ci sunu biir kàddu gi fees na ak yiw te ñun ñépp jot nañu ci sunu wàll mu barkeel ñu ay yooni yoon ndigaale yàlla yi ci gémmiñu Musaa lañu leen jaarale yiw ak dëgg gi Yeesu Kirist moo ko indaale kenn mësula gis yàlla waaye baayo bi di yàlla te nekk ak baay bi moo ko xamle mbokk yi lii di li nga xam ne sunu boroom wax nañu ko mu jëm ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist dafa mësa laaj ay taalibeem naan kan ngeen ma jàppee kan ngeen ma foogee taalibe yi tontu ko tontu yu bari mu am kenn ci ñoom koo xam ne xel mu sell mi dugg na ko muy Pierre mu tontu ko tontu ga nga xam ne xel mu sell mee ko jox sunu boroom nag di ñu leeralal jëmm jooju mooy kan mu tàmbalee ko ca njalbéen ga mu jàngal ñu ca njalbéen ga kàddu gi moo nekkoon ak sunu boroom te kàddu googu moo doon sunu boroom te ci kàddu googu la ñu sàkkee lépp ndaxte sunu boroom dafa wax mu nekk ndaxte sunu boroom mooy boroom na am mu am sunu boroom di ñu wax ne kàddu googu nag moom mooy leer gu dëggu gi te ci kàddu googu la ñu sàkkee lépp te ci kàddu googu itam la lépp jóge te ci kàddu googu la lépp di delluwaat mu ñuy wax ne kàddu googu jëmmal nañ ko mu ñëw wàcc ci sunu biir mu ne kàddu gi nekkoon ak sunu boroom te kàddu googu moo doon sunu boroom jëmmal nañ ko mu ñëw wàcc ci sunu biir yàlla sunu boroom mi ngi ñuy wax ne ba jamono ja jotee ba waxtu wa jotee kàddu googu dañ ko jëmmal
kàddu ga nga xam ne moom moo sàkk lépp, kàddu ga nga xam ne lépp ci moom la jóge te lépp ci moom lay dellu. mu ne ñu kàddu googu kat jëmmal nañ ko mu ñëw wàcc ci sunu biir, mu doon jëmm joo xam ne mën nañ ko gis. sunu borom di ñu wax ne kàddu gi bi mu ñëwee dafa fees ak yiw ak yërmande. mu ne ñu moom mi nga xam ne kenn mësu koo gis, kàddu googu moo ñu ko won, ndaxte moom mooy melokaanam bi mu ko jëmmalee mu ñëw ci sunu biir. moom moo nekk melokaanu sunu borom, wan ñu kan mooy sunu borom, jàngal ñu kan mooy sunu borom. muy lu am solo loo xam ne sunu borom wax nañu ko. nee na kàddu gi ñëw doon nit dëkk ci sunu biir. mi ngi ñu koy wax ci injil ci Yowaana ci saar 1 ci aaya 19. ci aaya 17 mu nañu kàddu gi fees na ak yiw te ñun ñépp jot nañ ci mu barkeel ñu ay yooni yoon. loolu di tekki ne kàddu googu nga xam ne moom la ñu jëmmal te mooy Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist bi mu ñëwee àddina indaale ne yiw goo xam ne barkeel nañu ñun ñépp, xeet yépp, doomu aadama yépp yi nekk ci suuf barkeel na leen, barkeel na leen, indi na yiw ak yërmande. mu ñuy leeralal nag mbir bu am solo ci aaya 12 bi. mu ne ñu sunu borom wax nañu ndigaale yàlla yi ci gémmiñu Musaa lañu leen jaarale. ku nekk xam na tawreet la nga xam ne Musaa indi na ko muy yoon gi nga xam ne sunu borom daf ko tëral. Musaa indi ko muy tawreet. sunu borom nañu nag yoon woowu ci gémmiñu Musaa lañ ko jaarale. wante yiw wi ak dëgg gi Yeesu Kirist moo ko indaale. yiw sunu borom mi nga xam ne mooy yiir doomu aadama ba yërmandeem wàcc ci dund kooku doomu aadama boobu Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist moo ko indaale. moom mi nga xam ne moo doon kàddu ga nekkoon ca njàlbéen ga te ñu jëmmal ko mu wàcc ci sunu biir. mu ne kenn mësula gis sunu borom déedéet, wante nag ci laabiram ci baaxam ak sopp gi mu ñu sopp yónnee nañu jëmm ju sell jooju mu wan ñu kan mooy sunu borom. ndaxte nee na waaye baayo bi di yàlla te nekk ak baay bi moo ñu ko xamal. loolu lañu sunu borom wax mu jëm ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist. kon boog ñu gis ne sunu borom mi ngi ñuy leeralal ngir ñu xam dëgg-dëgg jëmm jooju mooy kan, ñu bañ a réeree Yeesu Kirist. ndaxte buñ ko réeree buñ ko xamul am na barkeel gu bari, am na yiw gu bari goo xam ne danañu rëcc. Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist dafa ñëw ci àddina am lu am solo loo xam ne daf ko wax kenn mësu ko wax. am na yu bari yoo xam ne daf ko wax yëkkati ko mësuñu dégg kenn ci kaw suuf mu wax lu mel noonu. dafa dogu yëkkati kàddoom mu ñuy wax ci Yowaana ci saar 8 ci aaya 12 mu ne man maay leeru àddina ku ma topp doo dox ci lëndëm waaye di nga am leeru dund. ngeen dégg wax bi de mu ñu koy wax ci injil ci Yowaana ci saar 8 ci aaya 12 mu ne man Yeesu Kirist may leeru àddina ku ma topp doo dox ci lëndëm. mooy leer gi nga xam ne moom la ñu yàlla sunu boroom jox, moom la yabal muy ñëw ngir leeral àddina. ndaxte lëndëm mi ngi ci biir àddina, saytaane ngi ci biir àddina ak ay pexeem, yàq xel yi yàq xol yi. naka la ñuy def ba nga xam ne danañ xam fan la ñuy teg sunu tànk fa nga xam ne moo neex sunu boroom? lan la ñuy niitoo? Yeesu Kirist ne ñu man maay leeri àddina te képp koo xam ne topp nga ma doo dox ci lëndëm. kon jëmm ji nga xam ne jóg na dogu jébbal boppam Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist, jëmm jooju du dox ci lëndëm. mu wax ne man maay buntu bi, ku jaar ci man di nga mucc.
Yeesu Kirist moo wax loolu nee na man maay buntu bi te képp koo xam ne jaar nga ci man doo réer mu yokk ci ne ci injil ci Yowaana ci saar 14 aaya 6 mu ne man maay yoon wi maay dëgg gi nee na man maay yoon wi man maay dëgg gi yàlla sunu borom jël kàddu googu nga xam ne moo doon moom te moom moo doon kàddu googu jëmmal ko wàccee ko ci sunu biir mu doon bunt bi mu doon leer gi mu doon yoon wi képp koo xam ne da nga bëgg a dëgmal jëm ci sunu borom faaw nga jaar ci jëmm ju sell jooju di Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist nañu fàttali ne la mu ñu waxoon nee na ca njàlbéen ga ba dara amul ba dara nekkul kàddu gi mi ngi woon ak sunu borom te kàddu googu moo doon sunu borom ba mu soobee sunu borom mu jëmmal kàddu googu mu wàcc ci sunu biir kàddu googu ñëw di leer kàddu googu ñëw di bunt kàddu googu ñëw di yoon ñett ñooñu ñëpp di ay yoo xam ne sunu borom jox nañu ko wàccee na ko sunu biir ngir ñu mën a dëgmal jëm ci moom kon Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist mooy yiw ak yërmande sunu borom bi mu ñu baaxee mu wàcc ci sunu biir wante nag loolu lépp sunu borom daf ñu ko baaxee wax ñu ko jaarale ko ci kàddoom gu sell gi ngir lii képp te mi ngi ñu koy wax ci téeréem bu sell bi ci injil ci xaaj ba ñu jagleel Yowaana ci saar 20 ci aaya 1 nee na lii lépp ñu bind nañ ko ngir ngeen gëm ne Yeesu mooy almasi bi doomu yàlla ji te seen ngëm may leen ngeen am ci moom dund sunu borom nañu lii lépp ma leen baaxee lii lépp mu ñu wax lii lépp mu ñu leeral ci jëmm ju sell jooju di Yeesu Kirist li mu ci jublu rek mooy ñu gëm mooy ñu xam mooy kan ne mooy almasi bi mooy ki nga xam ne moo dox sunu digganteeg sunu borom ñu xam ne kooku moom mooy firndeel yiw ak yërmande sunu borom ñu xam ne kooku mooy yoon wi mooy leer gi mooy buntu gi te képp ku jaar ci moom da nga dëgmal yegg ci sunu borom loolu moo waral sunu borom baaxee ñu lii lépp mu jëm ci jëm ju sell ji di Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist mu wax ñu ko nag ci téeréem bu sell bi xel mu sell mi waxloo ña sunu borom sampoon ci ay jamono ak jamono yonent ya ak nitu yàlla ya ak góoru yàlla ya ay junni at ci ginnaaw sunu borom wax leen laata Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist di jëmmal boppam di gane si àdduna sunu borom ne kii mooy ku sell ki nañ ko tuddee Emmanuel yàlla gane si nañu mu ne loolu lépp nag li ma ci jublu rek mooy ngeen xam ne jëmm ji mooy almasi bi mooy ki nga xam ne moo dox sama digganteeg yéen te ku jaar ci moom jot ci man moo tax mbokk yi maa ngi leen di soññ tey jii bàyyi leen xel ci loolu nga xam ne sunu borom wax nañu ko ñu jébbal sunu dund Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist ngir ñu jot ci yiw ak yërmande sunu borom ngir ñu dox ci leer ngir ñu dox ci dëgg ngir ñu dox ba nga xam ne moom la sunu borom bëgg moo tax maa ngi leen di wax képp koo xam ne am nga laaj booy laaj wala boog nga bëgg a jébbal sa dund Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist wala boog nga bëgg a jot ci téere bu sell bii di bible bi mën nga ñu woo ci numéro de téléphone bii di feeñ ci seen écran di 77 074 35 35 ñu leen di sant di leen gërëm mbokk yi ñu doon seetaan ci seen télévision Yaakaar TV seen émission kàddu gu sell gi wasalaam